des femmes mariées avec des enfants. Peut-être Sénégal moo am culture jigéen bu am jëkkër du laal yaramu beneen góor parce que massage du culture Sénégal maanaam Sénégal yéen a moderniser seen bopp conséquences yi ñëw ngeen bëgg sonal ñëpp. Massage body corps à corps mis nañ ko ci Maroc mis nañ ko Turquie mis nañ ko ci naar yi mis nañ ko ci tubaab bi mais la base du massage mooy chinois moo génnee massage chinois ak xeetu yooyu noonu ñoom ñoo def seen concept de massage et puis ce sont des massages thérapeutiques pour les gens qui sont malades. Mais nag avec la il y a en France aux États-Unis aussi mais avec la modernisation du Sénégal ñun tamit comme dañoo bëgg am xaalis coûte que coûte lu dugg ñu def ko. Et puis aujourd'hui au Sénégal le pire c'est que n'importe qui peut ouvrir un salon de massage sans une licence. Là la faute revient à l'État parce que tey Nabou Dash di ubbi salon de massage am awma licence Sweet Beauty amul licence di coow li bëri yëpp Sweet Beauty amul licence Sweet Beauty amul licence di donc li tax nguur gi Sénégal cadré wuñu yooyu yëpp c'est-à-dire y a des failles partout lu tax nit mën a ubbi salon indi ay xale mineur di leen forcer ñuy maasa ay góor tey lu coow li bëri ndaw si borom Sweet Beauty mi ngi këram toog mi ngi ak njabootam toog te jëkkëram ak Sweet Beauty jabar ji ak jëkkër ji ñoo toog ne Adji Sarr indi na leen 50 000 wax donc ça veut dire que jëkkër ji ak jabar ji ñoom moomoon seen Sweet Beauty engage ay mineur booy di maase coow am fa nu taxaw ne ni ñun suñu yoon dañuy liggéey. Non, il y a une conséquence des deux parties man li may wax ku am bopp dina xam ne li xale bii di wax nii soxna si Bergane li muy wax nii dafa tegu parce que man bokkuma ci sénégalais yi ngeen di nax wala yi ngeen di gëmloo man damaa tukki sama passeport yi fii dan maa tamponné ba tamponné tul ma man dan maa tamponné ba tamponné tul ma fi mu ne nii vraiment wër dama voyagé ba sonn ba toog dallu ba choisir Sénégal ni fi laa toog ma liggéey kon man complexé wu ma si détails yi am parce que génn naa xam naa ko gis naa ko. Première faute mooy état warut a mën a autoriser tous ces salons clandestins mooy salon yoo xam ne ñu ngi def ay pratiques qui sont peut-être interdites par la religion parce que quoi qu'on puisse dire nous sommes dans un pays musulman. léegi yéen ngeen ne Sénégal ay jullit fi dëkk xam nga Sonko du chrétien wala Sonko chrétien nag te yëgu ma ko xam nga Sonko du chrétien te Sonko rek nekk fi góor bi maasewu fii góor ñëpp ay roppati dem ci ay salon de massage ci dëkk boo ne ñu ne ay jullit lañu léegi ñun dañuy gëm léegi góor ña sa góor ña jigéen ña sa jigéen ña Sénégal amul góor ña sa góor ña lépp a mélangé mixing lañ def danoo mixé seen bopp loolay wax ci ku wax nag nga ne non mais lii moo am Sénégal amul góor ña sa góor ña jigéen ña sa jigéen ña amu fi lépp a jaxasoo mélange homogène ngay am foofu. Sonko dem na fa borom Sweet Beauty amul licence engagé na ay booy yu jógee dëkk ba pour lan borom Sweet Beauty jëlu ay booy Dakar ñu moo gën a xam ni booy dëkk Medina fii kenn du leen maaseloo ay góor duñ ko nangu ndax li jëntiwuñu la maanaam Sénégal Dakar Ndiaye ku fi dëkk nante nga ndax ñun ñu dëkk Dakar juddoo Dakar fii màggee Dakar fii yaroo Caaroy yaroo Géejawaay ñun dara fukk ñu man Caaroy Géejawaay laa yoroo donc booy Géejawaay la am na loo xam ne man gondi ma li jënti ma ko aaron kee parce que dañoo dox bu pare jot màggee si kàpp donc ñun maanaam danoo kii quoi danoo xam affaire yi ba bu ñu gisee luy laqee dañuy daw mais ñu jugee fële na les village ba ñoom bu ñu ñëwee duñu comprendre dañuy ñëw xam nga gis benn 100 000 150 000 mais 100 000 150 000 xoolal tey lim la yóbbee te mën ngaa dem marché jaay fa am na ay maire yu am samay maire ñoom maire ñang ak ñoom maire sëy am seen place marché nga leen fay jaayal ñu lay fay 70 000 prêt à porter yaa ngi fii bëri ba bëgg a dee nga bàyyi loolu yëpp vendeur ambulant yi nga bàyyi loolu yëpp Adji Sarr dem ci un milieu vicieux un milieu clos un milieu boo xam ne slip ak soutien moo fay dox loolu mooy Sweet Beauty slip ak soutien amul leneen ay xamaam ak jacuzzi yow mii yaawoo bët yow mii bàyyi lu yombul lu metti lépp dem ba ca Sweet Beauty di fa sol slip ak soutien di fa maasa ay góor dañu waxante dëgg fii ban góor ngay sol slip ak soutien segam bus man duma jël bus mi xam naa li xew segam bus ngay dugg gars yi dina tafu astamaak nga sol slip ak soutien ci xale bu ndaw
di maase góor naan que nii mais moom ku góor ki bu dëgërul mais bu ko neexee am ay ressentiment bu dëgërul mentalement bu ko neexee am mu am ay pensée te bu amee ay pensée daf koy réaliser parce que góor bu xasee bu jugal xalaatatul il ne réfléchit plus l'homme est un animal. Donc moi je condamne, il y a plusieurs coupables dans cette affaire-là mais le coupable majeur ndewul ka fa dem de ka fay liggéey loo fay def ci xale bu ndaw toute ta vie devant toi nga ne dangaa jóge Fatick pour jàppale say waajur mais yow gis nañ fi say morom ñu fiy liggéey di ñi jël si prêt-à-porter yi ñii di wër di nettoyage bureau yi am bagaay chaque jour nga nettoyer ñu jox la 2000 wet bu dee 30 000 mais xeeb ngeen loolu ñëw ngeen Ndakaaru cher na mënoo fay dund loolu tere dellu Fatick dem mbay pour lan ngeen insister toog ci Dakar te Dakar c'est pas pour tout le monde ah Dakar c'est pas du ko jug dëkk ba ñëw dëkk Dakar dafa metti boo nekkee jigéen amoo xel dañ lay nax boo nekkee góor amoo fulla da nga dugg ci la war ta dugg loolu mooy réalité Dakar donc man li may condamné mooy Adji Sarr moomu dem Sweet Beauty premier client bi newul woon Sonko Sweet Beauty a eu plusieurs clients après Sonko est un client fidèle ci man rapport yi ñu wax mais quand même Sonko rek maasee wu fa ba nga ñëwee Sweet Beauty Adji Sarr gis ñu la solo slip ak soutien nga waroon daw nga waroon ne man mii kat doomu séeréer laa sam papa yar na ma man xaw ma lii góor guy submeeku ma koy maase nga daw waxeet mais dawoo dangaa toog ndax dalaa neex dangaa toog man bu ma ñëwee fenn ñu ne ma Nabou kaay liggéey fii ma ñëw waa gi si mégu def si lib taatu ne ñu ne ma maaseel ma xool gauche xool droite damay woo sama patron ne ko man lii xamuma ko waxante wuñ ko damay dem mais dangaa toog ndax dalaa neex nga toog di maase ay slip ak soutien su client bi maase woo su bëggee jacuzzi ngeen ànd si jacuzzi nag pour ñu ko xamul ab genre kii la rek baignoire buy vibrer buy génnee ndox bu tàng ak ay lumière ngeen toog fa yegg ñaar jacuzzi mais après jacuzzi after jacuzzi ku jacuzzi after jacuzzi moom ku fa ne moom slip ak soutien after bag day am man after party day am after party bu amee bul mer ndax yaa fa yóbbu sa bopp léegi nag ma ñëw si kaawu viol bi Sénégal xamoo leen lan mooy viol dafa mel ni yéen da ngeen di viol yéen Sénégal viol amatu fi sens xamoo leen lan mooy viol nekkul mburu boo xam ne ñëpp dañ koy poncé nga lekk ko viol c'est un truc qui est super important et super sensible parce qu'il y a des gens qui ont vécu des viols et jusqu'à là elles sont traumatisées. Il y a des gens qui sont traumatisés jusqu'à là parce qu'ils ont subi des viols à leur adolescence fàttewuñu ko ba léegi nii même bu ñu amee jëkkër fàttewuñu ko viol mooy ñu siffle mooy nga tëdd ñu nga toog ñu forcer la simi say yére def la ay affaire bu pare wàcc la fa dem te un violeur ne revient jamais sur ses pas un violeur bu la violé benn yoon day dem ndax day tiit li ñu def day dem. C'est différemment des viols qui ont lieu dans l'ancêtre des familles, dans des viols familiales. Parce qu'au Sénégal, il y a beaucoup de filles qui sont violées dans les familles. Sénégal de la viol, les conditions de familiales, les conditions de vie, et puis c'est interne. Parce que oui, ça me dit violé, m'a menacé, patati patata, ça arrive, on en voit partout. Mais magam djem, Sonko du sa niyaay, Sonko juru la, bokk leen tour de famille, bokkul ak sa yaay dara. bokkul ak sa papa dara bokkul ak Sweet Beauty dara Sweet Beauty du sa yaay doo leen dara ngay liggéey donc nit ki violé la dama porter ji plainte Adji Sarr ñu violé la dama porter ji plainte c'est pas un viol c'est un consentement mutuel mooy maanaam dangaa nangu ma nangu consentement mutuel moo noonu wokk la nga gestu dina laa wokk dina tourner loolu mooy consentement mutuel kenn forcé wu la yow la neex nga sekk ak moom yow la neex donc boo leen sekkee man fekkewu ma seen sekk du ma ci mën a juger mais damay revenir ci cas de viol bi parce que moom neen dañ koo violé man dama naan foofu violé wuñ la parce que ku ñu violé dëgg doo tal ay audio di reetaan doo tal ay audio di ambiance doo tal fecc dëgg doo tal naan doo tal lekk rawatina 14 nit say morom cundug ñi am gënoo gis nga ñi gaañu Adji Sarr seen papa gënu leen gënul seen baay gënul sa baay gënul seen baay sa ndey gënul seen ndey
gënoo fi kenn ñi gaañu noonu dañoo demoon di liggéey ma rencontré naa ci ñaari nit ki dëkk géej waaye xale bi rencontré naa papam da doon dem di liggéey ci garage mécanicien bi mu doo ko balu bopp moom demul marché wu de da doon dem di liggéey ci garage mécanicien bi doo ko balu bopp yow foo ko gënee ba yow nga war a jël affaire bi léger ko affaire bi c'est pas léger te du ñun duñ la si bàyyi maanaam nga jël ko nii du frivole de xoolal tu vas prendre tes responsabilités moralement parce que gis nga li gën a bon mooy ñëpp di wax sa bopp bi di dugg bu yàggee da ngay am tu vas être saturé et ce qu'on te dit que tu le veuilles ou pas tu es responsable de tout ce qui se passe parce que on t'a jamais violé tu as eu des rapports avec quelqu'un maintenant peut-être il y a une partie vu que c'était dans un engrenage politique il y a une partie qui a voulu profiter de l'occasion pour accuser quelqu'un à tort de viol mais Sonko il a raison de se défendre il a raison de dire qu'il a pas violé il a raison de dire qu'il n'a pas violé il a raison parce que dëkk bi gis nga jaay doole bi ñuy wax ñëpp dund nañ ko man mi dund naa ko gis nga dëkk bi boo amul gat bu rëy dan lay tëj gratuitement dëkk bi boo amul une grande gueule on t'enferme gratuitement moo tax man sama coow gi ma amoon temps yi passé réseaux sociaux yi laa ko def lu ma waay def ma ñëw ci réseaux sociaux yi man ñoo ma sauvé parce que bu dul réseaux sociaux yi fexeel nañ ma bu yàgg mais man damaa muus ba buñ mënee wow na ma ñëw tegal leen vocal yi ku ma woo ma ñëw tegal leen ko parce que damaa xam réseaux sociaux li mu mën ci doomu aadama xamoo leen ko. Il y a plusieurs cas si tu prenais le cas comment ça s'appelle de Floyd le gars qui a été tué aux États-Unis mais réseaux sociaux moo tax pour ñu gis comment les policiers ont posé leurs pieds sur le coup ba mu dee. Les réseaux sociaux ont un pouvoir extrême sur la personne c'est une forme de défense et moi je me défends sur ça donc quand je vois et quand j'ai analysé le tout du tout il y a beaucoup d'incohésion il y a beaucoup de non-dits il y a beaucoup de choses il y a en fait dafa jaxasoo dem ba waa APR di xuloo seen biir en fait man ni ma ko gisee mooy peut-être il y a eu un acte qui s'est passé mais qui n'est pas un viol léegi nag am na waa nguur gi ñu ci jot léegi ñu ne léegi dañuy fexe affaire bi nekk viol ku c'est que lépp rek pour neex son excellence tout ça c'est pour plaire à son excellence te gis nga Macky Sall son excellence ku ko bëgg jàppale da nga koy wax li koy jëriñ da nga koy wax lu koy jëriñ mais pas nga jéem a créer situation boo xam ne pour après ñu Macky Sall ne la voilà tu as bien fait ñu war a décorer la pour lan mënoo leen muusa kii ba waan ba viol am fii viol amu fi consentement mutuel moo fi am mais amul benn viol luñ ko toog magum jëmm bu joxe ay taatam luñ ci mën ñu waxante dëgg fii viol amu fi ngeen bëgg jël sujet bi waaw viol am na fii te ma li ma gën a metti bu viol amoon dëgg mais pour lan avocat bi koy défendre ko défendre comment un avocat qui a été accusé de viol pour défendre une violée ñu waxante dëgg en fait moi quand je vois le cinéma qu'il y a autour franchement j'ai pitié de son excellence je me dis que il n'a pas des gens compétents il a des idiots comment un avocat qui a été condamné de viol moi je dis pas tout le monde sait que l'avocat qui défend Adji Sarr a été jugé pour viol condamné pour viol xam nañ ni violé na reconnaître na ko procès yaa ngi fi yëgle nan la yow nit ku ñu accusé viol ngay défendre une violée yoo xam te dëgg dañoo waroon jël avocat boo xam ne mës ta violé koo xam ne il est sérieux honnête sénégalais yi am nañ confiance ci moom ñu jox ko cas bi mu yor ko mais ki ñu jox cas bi c'est quelqu'un boo xam ne je suis désolée moi je l'aime bien c'est mon papa et tout ça mais quand même il n'est pas crédible vous savez le problème c'est quoi la crédibilité c'est tout dans la vie la crédibilité c'est l'essence même de la vie moi si je suis pas crédible je ne peux absolument rien promouvoir je ne peux rien défendre parce que je suis pas à la base crédible quelqu'un qui a été accusé de vol comment un voleur va défendre un volé un voleur ne peut pas défendre quelqu'un qui un volé ku ñu sàcc mënut a dekk sàcc mënut a défendre ku ñu sàcc mënut a lekk ñu xamante dëgg donc moi je sais qu'actuellement son excellence il est dégoûté de la situation il n'en a rien à foutre fekkeewul yëgul talu ko il a seulement des incompétents qui ont fait passer cette histoire là pour du vrai affaire bi dem ba classé seen kaw ba instant yi ni amuñu lenn lu ñu wax parce que nit ki dañuy waxante dëgg bu doon affaire yi yëpp c'est légal la ñuy wax yëpp amul déjà première vidéo Adji Sarr mi ngi soog musóor ne dama dem def test de grossesse après su leen ma xamal ni damaa ëmb ana ëmb bi entre vidéo bi toogoon def nii
waa dama dem def sama patron yóbbu ma mu def test de grossesse léegi test de grossesse bi dafa positif. ana ëmb bi ana ëmb bi du ëmb bi moo waral 16 personnes ci liste bi ñu limal la ku ne ñu ne ku ne 16 liste ah yow tamit ñu xam ci dëgg ana ëmb bi déjà benn fen a ngi noonu beneen fen bi ba passé yaa ngi dem si kii bi si tribunal bi di rencontrer ce violeur ce soi-disant violeur nga sa robe bu rouge porté monté say hanche def say bébé xeet ak sa cheveux naan la aji mais aji kii bi ana ëmb bi nga ne j'ai jamais dit donc dama ëmb donc j'ai jamais dit que dama ëmb da ngay fen di fàtte j'ai jamais dit donc que dama ëmb caa dama di donc da nga ëmb ah man duma politicien de c'est que maanaam kaajee ma soof te li ñuy dul wax man fi mu ne laa bëgg wax gi jeex ñu tëj Adji Sarr tëjaale ma tëj Sonko ñu tëj ñëpp wax ji jeex man kaa bi moom foog ñu tëj ma tëjaale Adji Sarr ma Adji Sarr bokk benn cellule ko defee maa ngi ko gis nga rak fii moom dañ see juum parce que il faut ñu tëjaale man ci kaa bi parce que kaa bi moom dinaa wax li nit ñi mën ta wax parce que moi quand je vois des mensonges terre à terre un à un banal ça me fait mal à la tête et j'en ai vraiment marre et le pire c'est que cette fille elle n'a aucun remords elle n'a pas de ressenti elle n'a pas de remords limite elle prend ça pour la normale limite elle est normale voilà à cause de moi 14 jeunes sont morts je passe mon temps à mentir mais ça va c'est le Sénégal ils sont fous c'est des bêtes ils sont pas bêtes Adji moi j'ai pitié de toi parce que li tax ma yërëm la mooy dama xam société bi ñu nekk dañ lay juger boo deful sax dañ lay juger astama nga def te ñi la jege ñëpp seen propre intérêt moo tax ñuy wax su ma gisee tata comment il s'appelle tata Mati 3 pommes teg audio Adji Sarr kontaan naan waaw gis nga li mu wax MC Niass nii mais tata Mati moi je t'aime bien tata Mati mais tata Mati yow audio Adji Sarr loo si fecc di jubilé ñu wax ne dëgg tata Mati nu waxtaan man xuloo ma xeexuma sama dernier live nag mooy bi dootuma ci waxaat nag wàcc naa ko ci yàlla ni que dootuma ci waxaat moo tax ñëpp li ma xam yëpp laay wax toog noppi jàpp sama yow dootuma ci waxaat ah tata Mati audio Adji Sarr yaa nga ne déglu leen ko si Adji Sarr la mu wax ak MC nekkul ay audio yu ñu truqué baatu Adji Sarr la ak tàcc bi naa la jox sa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Adji Sarr la kenn truqué wu ko kenn defu ko lenn léegi ma ñëw ci kaaw MC Niass Kumba Abdallah maa ngi la ziar si àjjuma ci sama mbokku taalibe man moom ku ma xam-xam ne mag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëgg fa yàlla moom na buutaw ma làkk ma ci mais dañuy waxante dëgg suñu biir parce que entre c'est nous dans nous c'est nous les Niassènes c'est avec la famille quoi amul problème du ma wax tonton MC Niass laa parce que mën nga ma nijaay peut-être boo koy xoolee ba ci biir mën nga ma bàyyi parce que dama yaay suñu bàyyi dañuy nangu rek jox la place boobu nga nekk bàyyi ñëpp tonton MC tata Mati 3 pommes tata Mati 4 pommes parce que yokkal naa la benn pomme parce que yow tu mérites une nouvelle pomme dans ton truc tu mérites un autre truc dans ton tu mérites une nouvelle pomme si sa pomme yi parce que franchement tu le mérites léegi tata Mati tu dis que tu as des audios de MC et Adji Sarr que MC da doon doxaan Adji Sarr et que c'était un coup monté contre Adji Sarr et j'ai entendu la version de MC léegi MC ma laaj leen sénégalais yi MC góor la wala jigéen la on est tous d'accord que MC góor la Adji Sarr jigéen la Adji Sarr moom moo doon dem ci daayirawu MC parce que Adji Sarr moom mooy taalibe Baay MC doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la Adji Sarr taalibe moo dem fekk ji sëriñam Adji Sarr moom moo dem ci MC waxtaan ak moom patati patata peut-être MC